maa ngi doore sama wax ci naqarluwaat li nga xam ne xew na démb fële ci Taïba Ndiaye nga xam ne Sénégal yëpp gis nañu alkaat yi ñëw dal ci kaw ndawu Taïba Ndiaye ba gaañ ci ñu bëree bëri su ma leen waroon photo yi fi mu ne nii nga xam ne seeni bal yooyu ñu yor moom lañ leen tiire ñii ci tànk ñii ci conc bi ñii ci biir bi ñu gaañu yu métti ñu ci bëri ci ñoom tey ñu ngi hôpital Tivaouane defe naa am na ñu rawale Thiès am na ñit ñu ci jàpp juróom-ñett te lu ko waral defuñu dara Ousmane Sonko doon def tournéem jaar Taïba Ndiaye nga da leen di siyaare général Moussa Fall yónnee fa ab colonel ak commandant bi ñu ñëw yor seeni ngànnaay di tiire ci kaw waa dëkk ci ñoo xam ne defuñu dara lu bon wala lu ñaaw lii mooy nguuru Macky Sall lii mooy gis-gisu général Moussa Fall ci lan mooy sécurité gis nga njàmbaar nekkul ci ñu dénk la ngànnaay parce que ci réew dañ ne kenn rek lañu jox mu am sañ-sañu jaay nit ñi doole mooy ki nga xam ne dafay dox ci turu état moo tax ñu ne ko yow am nga droit yor ngànnaay ñun ñii ñoo cotiser jënd suñu ngànnaay jox ko ngànnaay googu du njàmbarte nga dem fekk ay sénégalais yoo xam ne yoruñu ngànnaay ni yow entraîné wuñu defuñu dara nga leen di jaay doole bu ko defee ñu xëy ne on les a maté loolu du njàmbaar bu doon ay samba mooy dugg nañ ci dëkk bi ñu dal seen kaw ñun ñëpp ay tàccu mais jox la ngànnaay nga wëlbati ko ci sa population di ko ci jëfandikoo loolu trahison la tudd loolu rafetul moo tax ku ci yaakaar ni jàmbaar nga wala ñu waa APR leen jay naan way félicitations à nos FDS yaa ngi nax sa bopp de bañ lay recruter bañ lay former bañ lay jox ngànnaay dal ci kaw sénégalais yi daje ci ëtt di waxtaan taxuloon lii mooy nguuru Macky Sall waaye fi muy mujjee naruta baax ndax li may wax toujours ndaw ñi lépp mi ngi dépendre ci seen détermination waaye Sénégal amul benn réew boo xam ne rawatina ak Sénégal am na matuwaay yoo xam ne bu askan bi jógee taxaw ne déet mën nañ ko dégg ko amut yi ñuy def yépp ay défilé 4 avril di wane ay drone ak ay nangam-nangam c'est pour gagner la bataille psychologique c'est pour xoqatal ba kenn dootul ñeme waaye jógu Sénégal jógu sénégalais 65% de jeunes de population bi jógu sénégalais yi xajul ci Macky Sall xajul ci Moussa Fall xajul ci jeune yàgg moo tax bu leen dara ragal loo léeg-léeg dafa bokk sa bëgg sa réew bu réew mi demee ba toll fenn nga jóg taxawal réew mi te foofu la ñu toll jamono ji ñaareel bi maa ngi wax ci lu jëm ci justice su Sénégal mooy attekaay yi may wax ni li nar a boyal réew mi yàlla nañ ci yàlla musal li nar a andi fitna ci réew mi mu nga jóge ci justice te du weesu juróom wala fukki magistrat yoo xam ne li taxoon ñu teg leen foofu li taxoon ñu waat ñoom ne loolu la ñuy jëfee fàtte nañ ko bu yàgg teg nañ ko fële nekk nag ay bàyyi faalu Macky Sall bu leen nee tëjal ñu tëj bu leen nee bàyyil ñu bàyyi réew bu justice ba sooxee rek réew mu sooxee na lépp mën na sooxe ba mu des justice boobu nag yéen gis ngeen Macky Sall lim ci nekkee fi mu ne nii weer wu nekk wala ñaari nekk mu def consultation à domicile changer ay juge parce que day tànn ay nit am lu mu bëgg ci ñoom dem ba ci biir amu ko mu gaawal ko soppi leen la ci gën a fës nag ci li muy bëgg ci ay juge te amu ko mu mer mooy fexe leen ba condamné leen Ousmane Sonko ci peine boo xam ne dootul mën a nekk candidat la ca des mooy ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri def leen mandat de dépôt pour que ëllëg mu am poñ bu ma jàpp bu ma ko jàppee justice boobu nag ñun daf ñoo yàgg lool damaa bëgg a fàttali Sénégalais yi ndax fàttali day jëriñ borom xel bi ma commencé dund naa man ba 2016 musuma am affaire ak justice jàng toppatoo sama yaram toppatoo sama diine dem liggéeyi
kenn mësumaa xam ci dara 2016 laa commencé jëflante ak justice te mu ngi méngoo bi ma duggee ci politique ci laa commencé jëflante ak justice 2016 ba léegi lu ne justice teg na ko sama ndott pour bëgg maa lor ak bëgg maa gàllankoor te tegu ko ci dëgg nag. ma digal leen ci yenn ma fàttali leen ni daaw jéeg bi ñuy commencé seen complot bi woo nañ ma ne ma naa dem uy ji section de recherche te boobu jamono dama amoon sama malaanu kiiraay yoon ne kenn mënul woo député bu am malaanu kiiraay wala nga jàpp ko lu dul rek teggi nañ malaan boobu ñu teg ci dara juge bi nga xam ne moo fi newoon juge d'instruction daal di yónnee assemblée dañu teggi sama malaanu kiiraay te jamono joo xam ne procureur bi nga xam ne moo yor dossier bi tudduma ci dossier bi moom x la wax mooy ku ñu xamagul assemblée nationale ci base boobu mu teggi sama malaanu kiiraay te ba mu koy teggi commission bi ko waroon def méngoowul ak charte assemblée nationale. bu ñu jógee foofu ñu woolu ma le 3 mars 2021 ma jóg di dem tribunal ñu attaqué ma fii ci rond point Jet d'eau ci rond point Stel Mermoz jàpp ma yóbbu ma section de recherche téye ma fa juróom-benni fan. yoo xam ne kenn ci Sénégal xamuloon ci yenn anam laa ne bu dul woon taxawaayu askanu Sénégal kon tey jii du ma toog fii di wax ak yéen maa nga Rebeuss loolu tax li ñu bëgg a def nii mënuñu leen bàyyi ñu def ko xam ngeen ndax la loo xam ne fukki bakkan ak ñeent rot na ci ngir bañ injustice bañ tappale ak bañ jaay doole ñu teg ci ñaari weer Macky Sall ne fa ma tegoon dossier bi fa laa koy delloo si wéyale ko comme dara amul ñun suñu seetaanee loolu du ñu gor parce que xale yi nga xam ne seen bakkan rot na ci dafay mel dañ leen trahir ak li xew ci Sénégal yépp ci jamono jooju te weesuwul benn groupe nit bu ndaw nous sommes 17 millions de Sénégalais groupe bu ndaw a ndaw a ndaw ne ñoom dinañu def lu leen neex ci réew mi ñu jàpp ma foofu forcé may affaire yoo xam ne wax naa ko léegi ci nasaraan ba keroog le 8 bañ may yóbbu ma déedéet avant le 8 le 5 defe naa bi ñu may yóbbu ci juge bi samay avocat dañoo bañ ñu ñëw teewee te yoon dafa ne kenn ku nekk am nga droit avocat te juge bi amul droit déglu la te sa avocat toogul yéen ñëpp gis ngeen bés boobu avocat yi dañoo taxaw ci buntu juge bi di dóor ci bunt bi di ko fëgg pour ne ko ubbil parce que dañu am droit dugg lu kenn mës a gis. ñu jógee ci loolu ñu ne def nañ ma contrôle judiciaire ñaari at ak lu tegu nee nañ Ousmane Sonko amul droit tukki amul droit dem faju ji wala su amee mbokk ci bitim réew wala comme maire la amul droit dox ay njëriñu maire yëpp comme maire yëpp ni ñu koy defee lépp ñu xañ ma ko lépp ñaari at ak lu ci tegu li ci may gën a yéeme saa su ma bindee ne leen damaa war a génn fii ñaata nit ñoo nekk contrôle judiciaire ña ngay dem di ñëw am na maire bu leen ko wax fii nee na depuis 11 ans maa ngi contrôle judiciaire te maa ngi tukki tey ci suba rek la ma yónnee message ne ma maa ngi doog a ñibbisi maire Ousmane Sonko la ñu ne amul droit dox wala mu génn réew mi te saa su ma bindee ne leen damaa bëgg a génn tontu sax duñ ma ko def maa xam jàll du ma sax tontu te yoon dafa ne su ma bindee dafa ma war a tontu ne ma dinaa ko def wala du ma ko def. ñu dellu si ci Maham Diallo ni mu instruction bu bon bu ñaaw bi mu instruire dossier boo xam ne certificat médical ñëw na taxaw ne leer nañu Sénégal yëpp gis ko gynécologue bi nga xam ne moo yor affaire bi ñëw ne man gëmuma lii yàgg naa liggéey am naa 23 ans de métier bu ma gisee dinaa xam lu am ak lu amul lii amut teg ci ne ñoo ngi koy xoqatal di ko menacé toj nañu oto daj nañu këram teg si ne Gabisso ak Mamour Diallo ñëw nañ di ko proposé xaalis bu bëri pour rek mu soppi PV loolu rek jeexaloon na dossier bi suñu nekkoon ci réew bu jaar yoon loolu rek teg nañ dossier bi fële ñu jógee ci loolu ñu ne ah ay prélèvement la ñu defoon prélèvement yi réer la juge bi mu ñëwee fekk ko fi prélèvement serré amul mu dem bind kii bi
mu dem bind ñi nga xam ne centre bi nga xam ne moom la nañ ñëw moo def affaire bi def ci pression boo xam ne pour ñu bindal ko li mu bëgg a dégg mu téye ko ne léegi dugal naa ko ci dossier bi. ñu am enquête interne gendarmerie boo xam ne ñu ngi ko téye ñun maa ko jox juge bi loxo ak loxo ci enquête bi ñu gis ni Serigne Bassirou Gueye PV bu njëkk bi da koo manipuler dugal ci ay photo yu bon changer ci ay paragraphe rien pour mun charger ba loolu tam jeexaloon na dossier bi dans un pays normal moo tax ma déposé woon plainte contre moom. ñu toog dégg ay audio yu génn ki nga xam ne moom ne moom la ñu siif moo ñëw taxaw ne musutu am sequma sax dara ak moom juge woo ko ne ko lii sa baat la wala su baat mu ne sama baat la waaye dama doon caaxaan dama doon kaf. yooyu yëpp am fi ak yeneen yoo xam ne suñ ko doon topp fii mun naa gudd malgré tout Omar Maham Diallo ne man Macky Sall nee na ma naa renvoyer dossier bi il faut ma renvoyer dossier bi loolu moo ci am. may fàttali ni dossier yi créé di ko créé biñ ci mujjee génne jàpp nañ seen benn mbokk journaliste Babacar Touré ci lan nee nañu benn waaye bi ñuy wax Frédéric Nappel nga xam ne am na ay condamnation moom à la prison ferme condamné nañ ko à prison ferme tey moom mooy seexu Maham Diallo mooy ànd ak Maham Diallo yor naa fu muy waxee ne moom Maham Diallo moo ko jëlee Guinée Bissau ndax biñ ko nee songal dossier Ousmane Sonko dafa ne dañ ko ne dañ la jox 5 éléments GIGN ak 5 éléments BIP mu leen su ngeen ma joxoon 50 sax doyu ma il faut ngeen andil ma Frédéric Nappel ñu dem jëli ko Guinée Bissau mu ñëw nee na bi mu ñëwee kooku moo ko ne kii nga xam ne moom moo ne dañ ko siif dee ma ko gungeel di ma ko yóbbul parce que dafa am problème sécurité ci koo xam ne am na condamnation ba tey ñu ne nekkatul alkaati moom mu ne nekk na alkaati ba léegi ci boobu li ma yor ma ne la ma ngay wax ne di toppatoo ab dossier boo xam ne ku doon luubal xaalis la di raxas ay xaalis lu mat 1 milliard ñu ci tegu ñu jàpp ko mu dem di ko toppatoo ne Omar Maham Diallo moo ko yónni te suñ leen jàppalee bu ñu nee salaamaaleykum mu waxuma la sama kër waaye sama koñ bi yëpp lay tëj Sénégal yëpp di ko gis sama doom du mën a dem école sama jabar mënul génn liggéey man su ma bëggoon dem boutique sax mënuma faa dem sama mbokk bu ñëw ñu ne ko doo ñëw léeg-léeg mu def ko 2 fan 3 fan tëj doon sama koñ di sànni ay grenade dëkkandoo yi lu ne ñu koy daj ma leen di jéggalu ñoom ñëpp di leen balu àq loolu mu koy def ci loo xam ne amul benn décision de justice nee na man saa yu ma convoqué nit ñi dañuy génn di ma gunge waaye Sénégal Macky Sall bi ñu ko fi convoqué jamono Ablaye Wade nit ñi gungewuñu ko woon muy daw sens interdit naan ma ngay dem uyu ji est-ce que Ablaye Wade da koo dóoroon wala da koo tëjoon yéen ñëpp gis ngeen ni ñuy dalee sama kaw àdduna yëpp a gisandoo ay alkaati yu yónni ñoo fekk ma sama biir oto toj oto bi jour boobu mënoon nañ ma gaañ-gaañ bu métti ndax xottu butéel yi dal na sama kaw mënoon a dugg sama bët mënoon a dagg sama baat loolu lan moo ko gën a garaaw ci violation des droits nga ñëwaat ñii ànd ak man sax di ay àttekat di ay avocat façon toroxal bu ne ñu ngi leen koy teg ma leen di gërëm di leen sant seen taxawaay ndax bëri nañu macha allah te amu ci kenn ci ñoom koo xam ne fayeku na kenn gëm-gëm bëgg dëgg moo tax ñu topp ñu may jàppale waaye gis ngeen ni ñu def ci suñu tubaab boobu nga xam ne dafa ne jëpp ñu dugalaat ko ci avion ne ko ñibbi suñu mbokk burkinabé boobu nga xam ne woo nañ ko di ko menacer parce que bés bi ñu bëggoon forcer procès bi dañ koy téye li avocat yëpp la def li avocat yëpp def la def mooy taper sur la table du fi amee gis ngeen li bëri ci samay avocat tey am nañu ay procédure ci barreau bi tentative d'intimidation parce que kenn warul am sañ-sañu défendre Ousmane Sonko dans ce pays gis ngeen nit ñi nga xam ne sax dañ may faj natt bu ñu leen teg docteur yeeg sage-femme yeeg nangam ku nekk woo nañ ko ci police ñii ñu defal leen bracelet électronique ba ci ndaw su jigéen soosu nga xam ne defe naa béninoise lañ ma wax
nga xam ne deful dara lu ñëw naa asalaamaaleykum waaleykum salaam noo tudd noo sant ñaataat nga am est-ce que am nga ay antécédent diabète nangam nangam mu bind foofu la yem tey ñu takkal ko bracelet électronique du kenn mësut a gis ngeen it suñuy militant niñ leen singale ci biir réew mi jamono ji may wax tembe am nañu ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom ci ay militant Pastef yoo xam ne Macky Sall ak leen teg loxo ba pare ne ma da ngay ñëw ñu négocier ci dara lu dul dëgg nag ku bind sax sa xalaat ci Facebook mu ñëw jàpp la gis ngeen ni ni ñuy gaawantoo ci dossier yi yow nee nga dem nga première instance le 30 juge wax na li muy wax juge boobu d'accord ma ak àtteem ma profité wax ko d'accord ma ak àtteem d'abord agressé nañ ma feebar naa tëdd naa samay avocat ñëw andi ay certificat médicaux mu ne du ko jël loolu pour lan ñaareel bi li mu def mooy li tubaab bi wax couper la poire en deux ñeene xam naa ni 3 mois la ñu bëgg pour waa ji bañ a mën a nekk candidat du ma leen jox 3 mois waaye nag il faut ma sexal leen dara man gëw ma ni noonu la ñuy attee sooy atte bu waa ji defee condamné ko bu deful bàyyi ko yàlla xam na ni defuma kon def condamnation naan 200 millions depuis quand la ñu mus a gis diffamation ñuy daan nit 200 millions fii Sénégal fan lañ ko mus a gisee ñoom ñu naan ay juge bu Pastef la nangam man de xaw ma ko musuma koo gis njort naa nag ni juge bu sérieux la peut-être dossier bi diisoon ci pression yi mais bu ñu jàpp ni d'accord nañ ci jugement bi de gis nga man du ma ramener les choses à une question de éligibilité na nekk candidat ñu bëri bi ñu leen leen lii rek dañ ne alhamdulilah tant que nekk na candidat rek ñi naan man mun naa fay 200 millions déedéet fukki dërëm duma ko fay waaj yi bu yóbboo mu toog foofu diggante kon d'accord ma ak jugement bi et je le dis et c'est pourquoi samay avocat dugal nañu li ñu war a dugal ñoom it ci àjjuma bi passé ñu ne premier dossier ba ñu ne aarool nañ ko pour le 16 ci loo xam ne am na ñoo xam ne depuis ñeenti at ñeenti at ñi ngi chambre criminelle di xaar woowuñu leen ñu ne ku tëkku tey foo ñu woo Ousmane Sonko parce que jàpp nañ ni dossier yi nu mu gën a sakkane dina am benn boo xam ne nañ ci am li ñu bëgg bu dee nag Sénégal yi nangul nañu loolu Macky Sall man li ma dal yépp Sénégal am bëgg Sénégal am ko dal man li ma dal yépp bëgg Sénégal amul lenn loo xam ne ci man la te yàlla xam na ni Sénégal jaral na ma lu ne waaye nag day am fu muy toll askanu Sénégal ñoom seen bopp ñoo war a xam ni bu la yàlla joxee dara nga am yaakaar ni lii mun na soppi sama ëllëg yow yaa ko war a jëkk sàmmal sa bopp lu ko may rek dañuy wax Cheikh Anta di wax Thomas Sankara di wax keneen ak keneen Macky Sall ci tànk yooyu la nekk beneen bi nga xam ne am na te ma waxoon ko Sénégalais yi mooy le 16 bi ñu ma attaqué dama leen ne dañ ma doon essayer faagaagal dañ ma doon essayer rey coow li bëri woon na lool waaye man mi nekkoon ci biir oto bi lañ ma sotti ma noyyi ko ak fi ma yóbbu bët gisatul mënatoo noyyi biir di daw ci saasa man xamoon naa dañ ma doon bëgg a rey man xamoon naa ko léegi nag yónnee nañu ba am analyse yi dikk na te fañ ko yóbbu du laboratoire bu ndaw analyse yi nee na produit bi nga xam ne moom la ñu gis foofu produit la boo xam ne kuñ ko sotti mën nga dee ci saasa loolu jeexal na wax ji leen li ñuy wax yépp waaw fu mu jëlee produit bi est-ce que dañoo def serré normalement kan moo yóbbu yére bi nangam amul solo ndax yére ba fa ma nekk ci laboratoire ma nga fa ba léegi saa suñu commencé une procédure judiciaire ku bëgg a dem foofu soo bëggee def contre expertise wala loo bëgg di nga fa fekk yére bi ndax yére bi fii yépp la sotteeku woon ak ci mbagg bi donc affaire bi des na fa mu nga fa bëri sans compter li nekkoon ci li daal di tisoon ci maître Clédor Ciré Ly
donc ñun am nañu suñu échantillon tey moo fàttaliku li ma waxaat ñi ma bëggoon rey jàpp nañ suñu benn xale bu ñuy wax Yargassi nga xam ne bëgg na ma bëgg yem ku ma gis may dem aéroport moom ngay gis mu ne sama gannaaw ku ma gis may daw léeg-léeg moom ngay gis sax ci kaw mu yor drapeau bi Abdou Karim Diop dem jàpp kooku naan moom moo doon essayé rey waa ji moom moo gën a yomb ci rey ma que ki mu jàpp. kon bi mbir mi di am heureusement filmé nañu vidéo yaa ngi fi ñu téye biir oto bi man maa fa newoon Guy Marius Sagna Zak bi doon dawal ak ndatu Mbodj mi newoon ci gannaaw maître Clédor Ciré Ly benn instant la ñëw di ubbi pour xëcc mu tombeek soo génnee ñoon ñi waroon oto bi yëpp alkaati yi boobu dàq nañ ñëpp ba ñu sori vidéo yaa ngi fi te produit bi tam nee nañu produit bi lu alkaati yi di utiliser lu ci ëpp dañ koy utiliser pour xeex ak nit kon kay loolu leer na produit boobu soo demoon ci marché yi doo ko fi am soo ko commandé woon dañ lay jël si ñoom rek ko mun a yor kon ma wax nii maa ngi confirmer nii dañ ma doon essayer faagaagal te liñ ci war a def ñu ngi koy def ndax avocat yi tey pare nañu document bi ñu war a commencer liggéey wala bi ñu war a déposer fi ñuy déposer te lii yëpp nag dafa am lu mu jur lu bëri wax naa ko fii ci nasaraan bi loolu amee ba léegi man duma ku ma xam-xam ni man duma jooytu man duma daw di seeti ay kilifa naan leen wax leen ci wala jàpp leen ci man damaa gëm yàlla lu am ma dégg ko noonu la ma yàlla bindee kon su ma demee ba wax xam leen ni lu am la bi mbir mi amee ba léegi am na lu muy yàq ci sama santé man xam naa ko ñu ngi forcé rek di dox te dinañ continuer dox nag ba keroog ñuy yegg fi ñu war a yegg parce que suñu engagement la ci kàttanu yàlla à part analyse yi am na ay erreurs yu ñu def yoo xam ne la ca feeñ ci wàllu cerveau médecin bi dafa bind ne ma il faut nga génn dem foo xam ne seen xarale ci wàllu paj egg na foo xam ne dinañ mën a gën a xóotal analyse yi parce que xam ñu ndax lu dangereux wala lu dangereux waaye waruloon nekk fii mu nekk nii loolu moom lu wóor may wax sénégalais yi nag ni ñun dañoo jël engagement parce que dañoo bëgg réew mi dañoo jàpp ni li ñuy dugal àjjana ëllëg coono gi ñu doon daj ngir suñu réew la ñun loolu la ñu gëm ñoo ngi góorgóorlu ci lépp lu yàlla santaane waaye jàpp nañ peut-être yàlla li ñuy gën a rusee mooy la nga doon daj ngir sa askan baax moo tax dara mënuñoo delloo gannaaw ñoom su doon dañoo yem rek ci di ma lor ñu ne waaw baax na ba léegi waaye man nu ñu munee ubbil ma dossier yi dul jeex ab sa ndax sax bu romboon fii ne Sonko ma xeelu ñu ubbi dossier ba pare man su ma déposé plainte duñ ko traité maa ngi fàttaliku depuis 2016 sama radiation bi ma Macky Sall di dàq fonction publique te tegu ko fenn ñu bañ ne du ma ànd ak samay avocat ma saisir Cour suprême mu bañ dàq ko 2018 ñu faat suñu jigéen boobu Mariama Sagna ba tey ba saaf justice tegu ci benn acte bu ñu mën a ne lii la 20 août 4 mai 2018 ma toog ba gis lu garaaw ci alalu réew mi 94 milliards yoo xam ne dañ ko doon foo ma jël sama responsabilité en tant que citoyen waaye jël sama responsabilité tam en tant que député daal di bind justice heureusement bindaale OFNAC génn na rapport am ba ne Ousmane Sonko li mu wax yépp dëgg la te dama bëgg ngeen ubbi ay poursuites contre X Y Z ba tey jii ma wax ak yéen procureur bii yor làmmiñam di wax naan suba day wax ci cocktail ak xaw ma lan bañ na ne du laal loolu 94 milliards bu ñuy tudd ma jëlaat même dossier bi ne procureur bu ko traité le 20 août 2019 ma yóbbu ko ci doyen des juges mu ne ma li nga wax de du ma ne amul de waaye nag yow yaa ko war a dénoncer soo romboon léegi kër jàmbur gis ab sàcc bu tëb di sàcc
yow amoo droit ne wub sàcce yi loolu la procureur wax kii juge doyen des juges. ma déposé le 5 janvier 2023 plainte contre Gabisso maa ngi ko déposé procureur général près de la cour d'appel parce que ñoom foofu nga leen mën a déposé plainte ci complot bi mu bokk ba tey ba sànq dara. ma déposé ko groupe ñi doon comploté yépp Mamour Diallo ak ñi mu àndal ak yépp janvier 2023 ba tey ba sànq kenn tudd ko Serigne Bassirou Gueye bi nga xam ne moo dem modifier rapport bi muy lu garaaw ci liggéey magistrat ma dem IGAJ ak Cour suprême déposé ko ko ba léegi dara bi ko procureur Ousmane Diagne commencé bu ko traité Macky Sall da ko faa jëlee yóbbu ko feneen ma déposé une plainte contre maître El Hadj Diouf ci ay wax yu ñaaw ay saaga ak yeneen def ko ci bâtonnier def ko ci parquet général ba tey jii traité wuñu dossier boobu Ibrahima Abdou Karim Diop procureur ak Ibrahima Bakhoum bi nga xam ne yoon may na ma 1 mois ñoom sama 1 mois jeexul ñu enrôler dossier bi ma déposé plainte contre auprès du parquet général procureur général de la Cour suprême le 12 avril 2023 ba léegi waxuñu ci ñu rey suñuy ndaw fukk ak ñeent au mois de mars 2021 nguur gi ne woon day ubbi enquête ba tey ji enquête ñu defuñu dara juin 2022 ñu reyal ñu ñaari nit mars 2023 ñu reyal ñu kenn ba léegi justice nee na yoonam newu ci kon lii lépp nag bu dajee nga boole ko li ma njëkk a wax man dama jàpp ni li ma waroon def pour wane ni respecté naa suñu justice def naa ko waaye saa su ne li ma justice fayee mooy respecté wu ma fii léegi Macky Sall ak leen naan fexe leen ba faagaay la ma ko nañ ko def moo tax ma ne nag jot na ku nekk jël responsabilité man ku ma respecté wul du ma la respecté te bis ni ki tey dinaa door campagne de désobéissance civique par rapport ak justice bi mooy nanguluma ko cër gi mu jox boppam ku nekk na jël responsabilité man lu ma ci góobee gar ko parce que nag dafa am fu mbiri di yem waaye nag li ma bëgg a wax kenn ku ne mooy ku yaakaar ni mun nga dëkk ci lor nit ñi ba pare yow nga mucc ci ndax nga sa bopp ku yaakaar ni mun nga dëkk ci lor nit ñi ci lu dul dëgg ñu garanti na dañ la protéger armée yëpp a ngi sa gannaaw mën nga tëdd nelaw nañ la jox alal nañ la jox lii ndax nga sa bopp de bu ñu bëggee réew mi am jàmm nañ ko mayante man damaa yor njaboot ni ñépp li ma daj ci ñaari at yii néew na sénégalais boo xam bu ñu ko tegoon ci kawam du nax saa bi yàgg waaye ma nangu ko parce que li ma gëm moo tax mais nag loo gis am na limite te foofu lañ ci toll ñaareel bi nga xam ne bëgg naa ko wax it mooy li ñu woowee dialogue politique mooy waxtaan bi nga xam ne nee nañu Macky Sall woote na ko la ma ciy wax du sori mooy Macky Sall moom ci boppam moo ne réew mi mu ngi dox problème amu fi détenu politique amu fi institution yaa ngi dox waaw réew mu ni mel lu fi jar dialogue réew mu ni mel kay alhamdulilah rek macha allah tabarakallah waaye gis ma lu fi jar dialogue waaye ñu nangul ko lool parce que ñun jàmm lañu bëgg ci réew mi ñun dañu gëm ni fii léegi fukki weer bu soobee yàlla réew mi tegu suñu loxo te ku bëgg réew tegu sa loxo da ngay ñaan boo koy jot nga jot ko ci jàmm ak dal ak tey parce que sa xam-xam nu mu leer sa xalaat nu mu leer nu mu baax say programme nu mu baax boo jotee ci réew fekk réew ma tas na ba noppi defe naa mandat bi yëpp yaa nga xool nooy def ba defaraat li yàqoon waaye doo tal ay développement moo tax ñu ne nañ ko nangul waaye nag ñun kenn duñu booleeg Sénégalais parce que day def loo xam ne xam nga Sénégalais dafa émotif bu ñu nee ah waa ji nee na woon a gars yi jalaw rek waaye ndeysaan waa dem leen waxtaan xam nga lii bu ko defee ku ne man dew ma rek kii moom nitu ay la gis nga waxtaan bu dee sincérité moo ko la bu dee yéene gi sell na bu dee naxe mbaay taxu koo jóg waxtaan boobu day yomb ñépp a koy bëgg ba ca njëkk mooy naka la ñuy demee waxtaan
te li Sénégalais yépp di xaar te muy yoon di ko xaar ci Macky Sall moom àdduwu ci. Sénégalais li ñuy xaar ci Macky Sall mooy mu ñëw ne leen maa ngi leen di gërëm di leen sant defal ngeen ma loo xam ne mënuma koo fay kenn ndax nekk président de la République ci génération di nga gis génération lëm kenn moo ci am chance nekk ci président de la République ngeen may ma ko benn yoon mayaat ma ko beneen yoon malgré samay waxeet malgré jaay doole yi malgré résultats yu néew yi malgré chômage bi malgré ndóol bi malgré ngeen mayaat ma beneen te constitution bi ne kenn mënul toftal lu weesu ñaari mandat kon maa ngi leen di gërëm di leen sant bu soobee yàlla février 2024 sama mandat jeex ma organiser élection ci ni mu gën a rafete yemale ñépp Sénégalais seet ku leen doy ñu tànn ko ma dem continuer sama dund tranquillement ndax nag président de la République nag binduñu ko ci jëw nit ni da nga koy dund ilaa yow mi dinde te waxuma sax démocratie européenne ak yooyu mais fii Afrique barki dem la Tanja wala kii Niger la pare ñaareelu mandat joxe Gana moom dañ ko mujj miin keneen ak keneen keroog rek ñuy dégg Adama Barrow naan bu pare naa ci sa mandat bu jeexee léegi lay defi moom élection am des na mais dafa teel a wax Gambien yi loolu la Sénégalais di xaar ci Macky Sall bu ko defee nag tey bu ko defoon Sénégalais ne ko oui monsieur le président ak lu mu mënoon def dinañ ne comme fexe na ba lii jeex ci jàmm nañ ko rusee loolu nit ñi doxal 10 mois yi jàmm am li mu am li ko des ci ay chantier mu yeggali ko su ko mënee def li mu war a def dem yoonam lii nag suñ ci waxul te du lu ñuy régler ji ci biir dialogue ba parce que dialogue bi piège la moo ne ci biir mais loo xam ne la moom digganteem ak Sénégalais yépp la mu war koo wax tey. ensuite ñaari bi mooy woote woon na fi dialogue 2016 bu ngeen fàttali ko ñu jóge woon ci élection ci référendum bi 2016 bu leen fàttali référendum bi la ne woon ñaari mandat lay def bu ñu ko mayee deuxième mandat du def beneen moo ko waxoon fii ñëpp dégg ko vidéo yaa ngi fi cassette yaa ngi fi moo ko waxoon waaye bañ ci génnee bokk na ci poñ yi nga xam ne mi ngi woon ci référendum bi mooy dafa bëgg a wàññi mandat am jëlee ko ci juróom-ñaari at andi ko ci juróomi at Sénégalais yi voté à 62% téeméer boo jël juróom-benn fukk ak ñaar ne ko d'accord dañu nga wàññi sa mandat jëlee ko 7 ans andi ko 5 ans loolu moo ne woon poñ bi gën a fës ci référendum boobu mu yore waat dem conseil constitutionnel ne leen ah Sénégalais yi dinañ d'accord dañ ko ma wàññi sa mandat man bëgg naa ko wàññi waaye lu ngeen ci xalaat ñooñu it sob waane ba ne ko Sénégalais liy wax baaxut yow li nga wax baaxut sa mandat foog nga maintenir ko 7 ans waaye ñun ñëpp xam nañ ni mu demee conseil constitutionnel moo leen di wax li ñuy def rek kon dialogue boobu fan la mujjee ci wax waxeet ñaareelu dialogue bi mu ngi door 2019 jeex juillet 2021 moo wax ni dialogue boobu lan moo ci soxla ko woon ci ay résultats bi ci njëkk mooy parrainage ñoom ñi bokk ci nguur gi lànk ne ñoom du ñu laal parrainage tey nee na day waxtaan parrainage dinaa la wax li tax mu wax ko ñaareel bi te loolu Union européenne Cour de justice de CEDEAO ñépp ne woon nañ ko parrainage bi baaxul jële ko fi mu lànk ne du ko fi jële ñaareel bi mooy li ñuy wax bulletin unique nga xam ne daf ñoo war a sakkanal bu baax suñu koom balaa ngay def téeméeri bulletin nga def benn bulletin rek boo xam ne kii ñëw day gis candidat bi ci kaw bii tegu mu seet ku ko intéressé mu xoos foofu daal di dugal ñoom ñu ne ñoo lànk waa pouvoir bi ñu ne léegi parti politique yi naka la ñuy doxee fan la ñuy jëlee seen alal ndax li ñuy bañ mooy ay nit jóge bitim réew di ñëw joxe xaalis wala ñuy luubal xaalisu réew mi pour dem defi politique mu am lu ñu waxtaanoon ba déggoo ko ci ni ñu war a doxalee loolu ba tey jii respecté wuñu ko ñu ne it fichier électoral bi nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp xanaa kay
bu ñu naree dem sëgg bëre ma ak yow war naa xam règle bëre bi lan la yow nga xam règle bëre bi lan la mais su dee yow rek yaa xam règle bëre bi man xaw ma ko bu ñu demee njaaxum am. kon ñu ne képp kuy parti politique ak mouvement citoyen société civile boobu war ngaa mën a accéder au fichier mu ne d'accord na ñu ne ko kon yaay jël décret bi war a tax ñu def loolu ba tey jii Macky Sall jëlul décret boobu 2019 ba léegi jëlul décret boobu nee na léegi nañ ñëw dialogue ñu ne léegi dañuy ut benn kuréel boo xam ne dafay am autonomie am indépendance am pour mun a organiser élection yi parce que xam nañu Sénat ak li fa nekk ñoom ñu daal di lànk ne loolu du fi amee ñu ne ko léegi loi yi nga créé di topp opposants yi di leen tëj ku noyyi sax nga dem tëj loi yooyu il faut ñu xoolaat ko parce que li mu mën a andi ci réew mi bëri na ci fitna mu lànk ne loolu du ci laal ñu ne léegi pour jàmm am ci géewu politique bi il faut que li nga xam ne moom la ñu dugal ci constitution bi 2017 te moom moo ko ci dugal mooy ku ñu condamné même su dee ñetti weer sax wala ñu def la amende bu ëpp 300 000 su ma juumul dootoo mun a nekk candidat loolu amul woon ba 2017 Macky Sall moo ko dugal fii ci réew mi mësuta am ñu ne ko lii mooy problème bi yépp li nga bëgg a yóbbu assemblée naan amnistie ak yeneen lii moo ko gën nañu delloo si loi bi fu mu nekkoon avant 2017 te am na proposition de loi boo xam ne tey am na ay députés yu ko déposé ci table assemblée nationale suñu bëggoon régler problème mu éligibilité yépp fii lañ koy régler fii mu jeex tàkk mu ne moo lànk du ko def kon ak yeneen yoo xam ne mun naa ko lim waaye dialogue yi fi musa am yépp nga xam ne bu ci mujjee def nañ ci lu ëpp 1 milliard ci alal xam ngeen lan la juróom bi ci jëkk mooy ñu dàq élection locale yi ñaareel bi mooy parrainage bi pour élection locale yi maire yeeg président conseil départementaux yi ñu éliminer ko ñetteel bi mooy léegi bu ñuy fal maire ak président conseil départemental dañ koy fal directement bu njëkk ba dañ ko doon fal dañuy fal conseil bi daje seen biir daal di fal maire bi lii de mooy résultat dialogue Macky Sall yi ma wax nag nii Macky Sall dafa jàpp ni pour mu dialoguer nit faw rek mu téye la ba pare dafa am loo xam ne gor mënu koo nangu dama lay jekku téye la neen nag ñëwal négocier soo ñëwul sa yaay aye mooy wax Macky Sall ni ñun de suñu yaay mooy le peuple sénégalais suñu yaay mooy le peuple sénégalais te am na lu ëpp booñ dafa am wax ñoo xam ne sax du waxu kilifa en réalité mais jàpp na ni ci géewu politique opposition bi surtout am na ñoo xam ne seen problème yépp mooy parrainage ndax parrainage du métti la mu ne kon ñooñu naa leen ne ñëw leen su ngeen ñëwee dinaa waxtaan ak yéen ci parrainage parce que jàpp na ni ñooñu foofu la leen jàppee foofu la amee poñ ci ñoom mu jàpp ni am na ñoo xam ne tey ils sont pas éligibles ci ay pexeem moom donc ñooñu il faut mu am lu ma leen sexal ñu ñëw mu leen su ngeen ñëwee naa def loi d'amnistie dégg naa rek loi d'amnistie moom ñor na daanaka sax naa def loi d'amnistie te mu mënoon modifier assemblée nationale léegi article L29 L30 mu régler problème bi mu ne non parce que su ma ko defee boobu day yaatu ñëpp ciy bokk waaye naa def loi d'amnistie te loi d'amnistie rek maa ngi avertir sénégalais yi ndax mun na ci dugal loo xam ne luubal yi am ci réew mi yëpp dañ ko ciy boole loolu nag bu ko ñi mu jagleel loi d'amnistie bu ñu ko nangoo ñoom seen bopp sax dafa mel ni tooñ nañ askan wi dugal ci loo xam ne dañu naan à partir de tey jii ñu voté loi d'amnistie bi ba peut-être 2012 wala 2000 nangam képp ku fi mus a luubal képp ku fi mus a def lii wala lële baal nañ la loolu boppam la ciy dugalaale ci njabootam dugalaale ci est-ce que loolu sénégalais war nañ koo noonu te ñu mënoon modifier article L29 L30 régler problème bi ñun bañu ñu waxtaan de mais day tegu ci yoon waaye waxtaan boo xam ne dil la
pour lu ñuy séddoo lu ñuy tàmm ma jox la et cetera mu des nag léegi Pastef ak Ousmane Sonko mu ne Pastef ak Ousmane Sonko moom naa jàpp ñu bëri ci ñoom rek naa am ay otage politique ba pare créer Ousmane Sonko ay dossiers yu bëri ba nga xam ni buñ ci tollee dañ ko naan ñëwal négocier wala ñu yëngal dossier yi ñëwal négocier wala du ñu bàyyi ñële foofu nag la juumee ñun kenn duñu dugal ci loolu na def lu ko neex waaye ñun duñu koo xam ne dañ lay forcer négociation ci gannaaw bu ñu jëlee ab fetal teg sa bopp suñu deret nanguwul loolu may wax sénégalais yi nag di wax d'abord ñi nga xam ne ñoom laa seqal géewu politique bi nekk candidat neex na lool neexul sax nag ndax coono bu dul yàlla waaye am na lu ko gën mooy en tout temps dañuy fexe ba suñuy comportement ñun en tant que politique nañ ko teg ci ay principe ak ay valeurs nañu fexe ba suñu intérêt bopp buñ ko jiital mukk ci njëriñu réew mi parce que dialogue bi nii ñu ko bëgg a tëddee su ma ko doon tënk mooy kaay leen ñu ànd dialogue pour éliminer Ousmane Sonko tey li ma ci gisagum boog li ma ci déggagum dinaa discuter ci parrainage bi dinaa discuter ci amnistie ñëw leen ñu dialogue mooy kaay leen ñu ànd dialogue pour éliminer Ousmane Sonko wala pour casser dynamique opposition bi wéetal Ousmane Sonko ma ne ko nag man kenn mënu maa wéetal xam ngeen ndax la nun li ñuy def coloré gu ñu jiyante la ñun ak askanu Sénégal ñun politiciens yi lu tuuti lañ ci Sénégal ñun li ñuy def coloré gu ñu saxalante la suñu diggante ñun ak askanu Sénégal fii rek askan waa ngee ñun kenn mënuñoo wéetal waaye am naa yaakaar ni bii ba acteurs politiques yi dinañu xam ni ñu ngi ci tournant boo xam ne fii la nit di jógee nit mën na fee jóge politique am jeex ci Sénégal ndax Sénégal yi dofuñu kenn gënu leen yow dialogue bi it gannaaw du ñuy def ba liquider Ousmane Sonko ñaareel bi mu ci jublu mooy nu muy def ba ñu valider ko troisième candidature parce que dialogue ku nekk day andi li mu bëgg mais Macky Sall benn mbir rek la bëgg amul leneen benn mbir rek la bëgg mooy nekk candidat loolu rek lay andi ci dialogue bi ndax ñun am nañu droit ñun tey ak fi réew mi toll ak xeex yi nit ñi xeex 2012 bay bakkan rot ci ne d'accord ñu ci troisième candidature am nañu droit ñun ñu naan ñu waaw mun nañu bàyyi ñëpp ñu nekk candidat waaye à condition ngeen bàyyi ko moom it mu nekk candidat et cetera ñu dem dugg ci loolu est-ce que am nañu droit boobu. may wax askan wi ni doole gi nga xam ne Macky Sall mu ngi leen di gëmloo ni moom la yoru ko Macky Sall bu ko leeroon ni jekku nañu ñun ñëpp bu ko leeroon ni moo yor doole su ñëwee di négocier xam na li fi xewoon ak li fi xew ak li fiy xew te xam na ni askan wi dina taxaw kon moom nekkul en position de force ba bëgg ñëw jaayee affaire nun bañu ñu wax ak moom mais na wàcc na descendre sur terre waaye toog waaye dialogue 10 jours lay def moom mooy wax ñaata jours lay def ci tel point lay porter sur cette base nit ñi di wax affaire dialogue non non mënul demee noonu